ñu ne ma dama leen di fay ma ne leen fayuma parce que man ndax yëguma sax ne envoyé ngeen xaalis. ñu ne ma dañuy dem yoon. Salut les amis, est-ce que yéen a ngi ci jàmm man maa ngi sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah. bu fekkee c'est la première fois ngeen di seetaan suñu vidéo fii ci Wolof Tuto ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu activer cloche notification yi partager vidéo yi ak seeni xarit au maximum. tey nag dañuy ñëw wax ci problème boo xam ne problème mu majeur la fii ci Sénégal te état bi waxu ci télé yi waxuñu ci loo xam ne jàll na ci dëkk yeneen dëkk yu ñag yi ba pare bëgg ñëw ci Sénégal def fi ay victimes donc nag ku seetaan vidéo bi di nga comprendre lan la. première chose duñu nekk fii di ko laaxal mooy application yi lay lebal xaalis en ligne vrai danger la vrai problème la parce que am na ay victimes yu bëri yu ci am problème déjà buñ la boo demandé leb par exemple 30 000 au lieu ñu lebal la 30 000 dañ lay lebal ay 26 000 ba pare booy fay nga fay ay plus de 30 000 donc ça c'est de l'arnaque les gars. donc s'il vous plaît faites attention des applications yoo xam ne dañ lay lebal xaalis déjà dafa yomb trop boo demee ci say téléphone télécharger application bi tellement que publicité yi dañoo bëri par exemple foo dugg ci internet bi am na application yoo xam ne même ci vidéo bi ngeen di seetaan ba moytu dinañ leen suggérer application yu lebal ak xaalis te loolu du dara problème bi du dara lu dul état bi moo ko war a régulariser parce que lépp luy jaar ci internet état bi am na ci droit ndogal ni du fi jaaree ci Sénégal donc loolu noonu nag état bi war na ko xool bu baax parce que état bi bu ko xoolul dina ci bëri ay victimes nit ñi dinañ ci bëri ay victimes s'il vous plaît nag vidéo bi partagez leen ko au maximum pour nit ñëpp mën see jot mën a bañ a dal ci arnaque yi nii même bu fekkee dañ la lebal xaalis ba mu ñëw ci sa compte terewul ni c'est de l'arnaque. déjà je vous explique boo installé application yooyu ñu naan application lebal ma yi ak bu mu ci mënti doon première chose boo ko installé ba pare da lay laaj accès ci say données sa téléphone dina laaj accès sa numéro accès ci sa messagerie accès ci say stockage donc application lebal ma boo xam ne xaalis lan lay soxlaa accès ci sa stockage loolu doy na waar. accès ci sa stockage nag bu ko amee dina mën a am ci say photo dina mën a am ci say vidéo yu ne sa téléphone bépp vidéo ak bépp photo que ce soit sécurisé wala non sécurisé dina ko am donc s'il vous plaît faites très attention yéen ñi utiliser application yooyu bàyyi leen ko carrément. bu fekkee da ngeen bëgg leb dem leen ci seen banque boo xam ne foofu ngeen inscrire ngeen leb fa bu fekkee amoo leen banque dem leen ngeen ubbi compte bancaire pour leb ci donc kenn du jël ay application di ci leb laaju la dara loo xam ne dina compliqué pour mu lebal la te boo fayul sax am na ay victimes yu bëri yoo xam ne même bu ñu fayul dañuy ñëw ci man di ma laaj te man nag du ma ci mën dara aw ma benn solution ci loolu ndaxte man xaw ma sax application yi déjà fa seen siège fan la nekk s'il vous plaît bu leen mës a tomber ci genre de piège yooyu bu leen mës a utiliser application lebal may mës naa ci def benn vidéo nag wax ci application yooyu mais peut-être ñu bëri comprendre luñu concept bi dañuy yaakaar ne dama leen di wan nan la ñuy defee pour leb ci internet bi mais non bu ngeen seetaanee vidéo bi di ngeen comprendre vidéo bi naa ko def ci description bi wala ma ajouter ko en fiche ci kaw donc s'il vous plaît bu leen tomber ci piège yooyu naa leen defal quelques témoignages ay ci vidéo bi quelques témoignages audio comme ça ngeen xool nit ñi problème yi ñu ci am application lebal may s'il vous plaît moytu leen ko nu ngeen ko mën a moytoo parce que moo gën sinon da ngeen am ay problème déjà dañuy jël say contact boo leen fayul di woo ku nekk woo sa yaay woo sa papa woo sa ñoo xam ne sax seen yoon new si te say contact la ñuy nekk parce que gis naa koo xam ne dal na ko donc s'il vous plaît encore moytu leen application lebal may grand sawaji lone xeeji jawm man mii kaa boobu de dal la ma dama dugg ci application bi joxe fa ñaari numéro def ci lebal ma 11 000 francs ci ñaari numéro bi une semaine boobu ni benn numéro bi doxatul ñu toog ba jour bi ñu war a fay une semaine après demande bi ma defoon booba fekk ñoom envoyé nañu xaalis bi ci beneen numéro bi te yëguma ko bi semaine bi matin nag ñu woo ma ne tey ngay fay ma ne leen lan laay fay ñu ne ma xaalis bi nga leboon ma ne xaalis bi kañ la ñu ne ma yaa defoon lebal ma ci application bi ma ne leen loolu it ba ma ko defee gisuma xaalis gisuma ko ñu ne ma envoyé nañu xaalis bi biñ ma waxee loolu ma ne leen man duma fay xaalis boo xamante ne gisuma ko ma ne ko bu dee yéen envoyé ngeen ko seet leen fi ngeen ko envoyé ngeen bu dee laal naa ko di ngeen ko xam bu dee laaluma ko di ngeen ko xam
bu fa nekkee ngeen récupéré waat ko parce que man mii gisuma xaalis te yëguma sax ne envoyé ngeen ma xaalis. ñu ne ma dama leen di fay ma ne leen fayuma parce que man ndax yëguma sax ne envoyé ngeen xaalis. ñu ne ma dañuy dem yoon. waa ji envoyé na ma am na koo xamante ne envoyé na ma message WhatsApp tey mu ne ma dañ may topp ci yoon ma ne leen yëguma xawma sax ne envoyé na xaalis te gisuma xaalis. après bu ñu dégloo témoignage yi nag gis ngeen nu mu triste nit ñi dañ ciy dugg ba pare mais duñu xam nu mu comprendre duñu xam nu ñuy def après pour génn si dañuy obligé fay ko même boo ko fayee aussi say données jël nañ ko ba pare donc c'est pas mënoo dellu ginnaaw donc s'il vous plaît moytu leen application yi lebal may bu fekkee bëgg ngeen ma def sujet si beneen vidéo wax leen ko si commentaire yi ak lépp lu ngeen mënta laajte leen ko si commentaire yi merci on se retrouve à la prochaine ciao.